lu way waxati waxati bo gisee nen mi nenay yàlla sunu boroo mooy tànn jaamam bi ko neex def ko ci moom lu ko neex te kenn du ko laaj le pourquoi nee na akur as ginnaaw bi ni ca noppee fula ca diwaanu Dakar boutique ba ñu daajal leen ko ca Pikine Daly Fort ak seen beneen boutique ba nekk ca diwaanu Rufisque daajal leen boutique ca Touba daaj ko Mbour daaj ko ca Thiès jàll tañaañal ba diwaanu Mauritanie instant bi mi ngi fii ci diwaanu Kaolack Medina Baye juste ci entrée bi nee na kër as mboolem lu jëm ci wàllu ndoxum city yemul ci ndoxum city lu jëm ci wàllu hémorroïde yow miy jigéen te sa biir tilim mbaa ngay jàmbat ay règle douloureuse mbaa góor ñi nga xamante ni seen manuel dafa oyof lool mbaa seeni wàllax jaañ lompoñ ba tax munu ñoo am doom akut su as moo ci gaaw moo ci teg loxo ay produit sax nag mooy jaay boppam yow mi nga xamante ne yaa am i jafe-jafe ak contacteel numéro boobu nga xamante ne moom la ñu daal di affiché wu ci bas écran bi waaye itam fu way mënti nekk ci région yi waxa rek gaaw ñu jox la sa numéro nga doxantu ba sa boutique bu ko defee aaju ñëpp bay daal di saafaraw 100% bio di produit naturel lépp ñu liggéeyi ko ak ay meññanteef ñuy ñore fii ci sunu biiru mbéw yàlla sunu borom ne jàngoro bu ba wàccee saafara sa mu ko fa jiitu xam ko wala ñàkk koo xam. Kibas TV abonneel ngir benn vidéo bañ di xëcc. Noonu itam la mel ci ku góor ki ndax man toujours bu ma waxee jigéen damay wax góor mi yaa wax dëgg fa yàlla succès yi ngeen di am ak réussite yi ngeen di am. ngénte yi bare yi leen fi yëgal li ko yëgal as muy lànk ñu dem ndax as boobu dem ñu dem ngénte li ko waral ma wax ko gars yi tey secret bi mooy ñun dañoo opté di ci boole góor ñi Sénégal surtout góoru Sénégal dañu am tendance à sëkk fii maa ngi jógal fii maa ngi sëy di génne ndox dara daluma góor ñëpp esprit boobu la ñam fii ñu ngi jóg ñu ngi sëy ñu ngi génne ndox alhamdulilah ñun dara dalu alors que yëf ya secret la bu nekk ci biir ndox mi mooy wàllax jaan yi nga xamante ni moom la sunu borom sakkaale ci biir ndox boobu benn éjaculation bu ne ñu koy méngale ak 99 millions. Fii jamono toll tey pour nga gis ci góor bu am loolu lu tuuti la kon nag bu boo nekkee ak sa soxna mu tëw a am doom boo yóbboo madame mu dem defi ji échographie ba nopp dama lay wax ne la yoweetam demal nga dem defi ji spermogramme noonu la analyse bi tudd. Mooy sa manniwu la nii jël yàlla may na xam-xam tubaab bi bu jëlee manniw bi def ko ci ay machine xool ko ak machine yi mën naa xam ñaata millilitre nga génne millilitre bi nga génne far na wala farul comme li ma doon wax sànq ci oyof geeg oyof geeg dëgër gi mën na laa wax ñaata million yi spermatozoïde ñoo ci ne waaw lii kay bu la ko tubaab bi defalee yow en tant que góor war ngaa xam mat na wala matul boo ñëwee ci as daf lay wax ni la mi ngi nii nee nañ la benn millilitre bu ne 15 millions lañ soxla woon waaye 1 million nga am waaw lu ñu soxla 15 nga am 1 manqué wul bu ñu soxlaa 38 gis nañu ni 4 nga fa am bu ñu soxlaa 38 nga am 4 manqué wul man la gardel léegi kay traitement bi nangam la nga jël traitement bi ba traitement bi jeex man la delluwaatal dama defi waat ah dama defi waat nga dem defi jiwaat amaat sa résultat man la demal xoolee ji médecin bu la neex mu defal la confirmation soo àggee ñu ne la fa ñu soxlaa woon 15 millions léegi nag am nga fa 8 mbaa am nga fa 10 waa yokkutaan na wala am ndey jomay président war naa woo as ak miyaa nag de àllu di liggéey nag ci réew mi nag méritoo nañ audience palais nag macha allah parce que néew na la Fapa sama koy wax sama live bi may naan néew na léegi ci jaaykat bi ñu toog léegi di live wala di yorsil ay produit ndeysaan nit ñëw ne ko feebar bi laa àndal du ko renvoyé hôpital parce que doo concevoir yor sa produit muy laaj xaalis donc nit ki ñëw présenté la feebaram nga bëgg ko renvoyé automatiquement il va falloir nga garde sa produit pour mën ko renvoyé hôpital parce que toujours ñu wax ko dinañ carré moo ko ne nekkuñu ay médecin dëgg la parce que toujours ñu wax ko suñu live ne carré moo ko de solo ñu ay blouse bi parce que la fois pas sama leen commandé loolu sama blouse bu weex ba xam fu toll est ce que doo commandé bu waaw donc loolu tamit doon na particularité un petit traitement yi nga xamante ne yaa ngi koy saxal di def effectivement mi hôpital waaw damay wax toujours que ni ci wàllu xam nga ñun dañoo bëri ay aspect du yëngu ndeysaan waaw waaye damay wax toujours ci aspect bénéfice ñaari bénéfice moo am kenn ku ne yaay xool bu la gënal ak bu la neex waaye man opté naa beneen bi
dafa am bénéfice mi ya ñew na ci man tay client la na profito am ci mom bénéfice bi may am ci mom tax ma yëkëti té bi jaay la ko 50 000 baaxut ay daf ma leer ni bo démé do ñëwaat kon bala nga dem na profito am ci yow limay am ci yow bu mati ñëwé na profito am ci mati limay am ci mati bu samba ñëwé na profito am ci samba limay am ci samba ndax ku dem leer na man do to ñëwaat waye té rewul dañuy am bénéfice motax ngay gis jaay kat bu tambali ren bala dewen nga gis ko mu yor 4-4 jaay kat bu tambali ren bala dewen nga gis ko mu yor lu ni gagne ah wa mais may ko fi ak 3 ans ah may ko fi ak 3 ans sénégalais ken mum ko ak no meuna netali mi ya boko jaay lu baxut bu suba ku mu xam dugo yindi de way day def lutax du ñew jew awa bu ñu jaay lu baxut fo deg nit bu bëgg dem fofu dafa na ko ah deet man da jaayon na ma way dara bu ko defé lolu moy yak sen marketing as nak dafa opté miya bu ñëwé ci man li di jar 50 000 15 000 francs la la koy jaayé xam nga lutax leer na ma ba leer dama bu ma la ko jaayé 15 000 yow di nga gis résultat di nga ma indil 10 personnes wa 10 personnes bu kenn ku nekk jëndé 15 000 amna 150 000 ëpp mu bénéfice dama koy continuer mais ah ouais ben raison continuer waral ni xam nga tay bu fekkone ni li manam traitement yi ni joxe mi ya bu fekkone traitement yi baxul kon heure bi tej nañ def lenen ah dit youtube lañ nek de xam nga youtube mom dafel wacc len ba ci dernière vidéo ngeen xol kurt ci as ak mi ya kagn lañu tambali won vidéo bi jëk ban at la won lig nit tu wala téléphone na la depuis 2021 la la commencé sera leg nit wala na la depuis 2019 la la commencé wala sera lu upp juroom benn at la wax ñi ngi def li ñi def ah wa bu fekkon dañuy jaay lo xamanteni ni baxul heure bi tej nañ suñu bindu kat bu yag waaw kër ak bañ ko rekké Dakaru jaay bu affaire bi baxut won doxut won kon duñ ko yobbu Touba sur ko yobbu won Touba wa Touba gi suñu seen bop kon duñ ko yobbu Mbour bu ko yobbu won Mbour wa Mbour gi suñu seen bop kën duñ ko yobbu Thiès bu ko yobbu won Thiès wa Thiès gi suñu seen bop duñ ko daj refisque bu ko yobbu won refisque wa refisque gi suñu seen bop way duñu jéggim ndax duñ ko yobbu Mauritanie bu ci ñoo ñi gisul won seen bop tay duñ ko indi Kaolack am deet kon nak bénéfice um jaay man bima tan man moy dama lay jox nga gis résultat ma jox la ko ci ñepp lu xewale nga gis résultat bu ëllëgé nga indil ma kenen ñaata doomu adama ñoo lay wo par bes diw moma bolé ak yeen diw moma bolé ak yeen man bénéfice bob la gëm tay itam mom la moma gënal wax dëgg fa yalla tera nga dina am nañ ko ci bis waaw machallah la satisfaction des clients ah tay nak mo ñu indi fi ñu excellent wax dëgg fa yalla effectivement dank lool wax un jour di wax ndaysan sama sëriñ bëggul won sax la koy wax ndaysan ay dina boutique ba ca Touba fanu ko daj ci kër mbacké mbacké la ñuko daj xara wona bla gaay diko xam waaw en tout cas ci kër mbacké mbacké lañu daj boutique ba ca Touba amna fanu jaar mom ba tax mu boutique ñun ba jox ñu place bir Touba d'accord xayan gu dégg sireer donc ko ci as mi ngi nonu donc tay ci lolou lañu opté won tay pour waxtane ko ci nga xamanteni moy disena maladie yi nga xamanteni mom lañ ci téwon donc ba lañuy tej waxtan rek dañuy laaj dañ lay wax rek nga jox li nga xamanteni moy conseil yi nga xamanteni dañu amé fièvre yi nga xamanteni mom lañuy joggé légui ci neko ban conseil nga len di jox conseil d'abord numéro 1 bima len di jox moy taal bu tewé tak wet bu da lañ koy xambé yalla moy sét kiko neex mu def ci mom liko neex te kenn du ko ni pourquoi mom la neex di toujours itam ma wax ni sabab lu deug sabab lu ci jam la ci jam la bok nangou dogal amna waye deug nak nangou gi moy nga djok sekki ay djego moy sabab lu donc bul ni li la yalla tek ci man li nga gis digi mu nan la ah man kay legui damay xaar yalla rek a dedet yalla desu ko xaar da ngay djok dem dajja ji ak mom yalla kenn du tok diko xaar da ngay djok dox ay djego ngir dajja ak mom lolu moy nan la ko meuna cieur waye damay tok xar yalla tok ci sa birum nek nan ma fay xar yalla du teggil du teggil kilifa bu la xana tay sax bo amone sa serigne sax tay mun la dina ñew sa keur xana diga ding ko gatal ci bund keur gi rawata nan ak bur bu mag ba melni yalla nga tok sa bir keur nan dang koy xar du ay teggil da ngay juk fiq ay jego ko nga dajje ak mom lolu moy sabab lu bis kenn ku ci nek tay li yalla di def ci yow amna ci loxo yum ko jaarale waaw lettre bu doomu adama yor na la yalla mako yoni do ko meuse gis
poste ba la demone legui jeli ji mandat ba ma sunu borom yonne mais ko deg amout mo beug brassage di am sunu digeunte dafa beug ñun en tant que ay doomi adama ñu ratakhalante sunu digeunte motax muy jël li def ko ci miya a soxla ko lol mu def ko ci miya as wara dem ci miya pour jël lol mu jël li miya gëna beug def ko ci as miya wara ñew ci as pour jël ci lolou moy ratakhal digeunte ah waaw tay li yalla def ci miya imaginal tay man ma togon nan yalla wa mais yalla nga def ci miya mais lutax nga def ko ci mom ah non du nonou yalla dafa bëgg ni rataxalante suñu biir dafa bëgg ni rafatalante ci suñu biir motax jog bi ngay jog tay dem wuti ji ndax bis bu yalla sax mo wax ni wa as yuru fi pikirum dom de adet dañ lay leer yuru ñu pikir bu ñuy pikir jigen par force mu ëmb dedet yuru ñu fi ay dom yo xamantene dañ la koy jox nga nan ko pour ëmb mënul nek waye dañuy sabab li ñu ñortu ni febar la bo xamanteni bu ko doomu adama bi amé menes na ñoo ñortu ni mën na ko téré jël ëmb ñu fexé safara febar bo lepp lo xamné xalaat nañ ni bu daaye goor war na ko mëna té ëmbël soxnam ñu jéma safara lo waye wallah jaan nak ba wara nekk di doom nak asulu borom koy sam nak mo koy ar nak waye bu ko nexé mom yalla mu ni yeen ñaar ñi def 10 ans de mariage lay tax ngeen mëna am doom yeen ñaar tek na ko té loxol as lu ci waye man defana gis ko yara febal ne wonna ba sol amu fuma demul ah wuy waw dem na fune barki dem bo nyaay imagine lu tera terre li sen gel bi jigeen ni raxaso waw ndaw su ko fi jënd ci fi fum demul dem na pharmacie dem l'hôpital dem na fune kanam ngui xassam dong la la fumu tolo di kas dem na hôpital dem na pharmacie faso bu ne jox nañ ko takul mu wër wa ben gel bi ngeen ko jox mu raxaso ko toujours bimu ko raxaso la xassam da arrêté ba koku bu xeymon as na waji mom day wax rek waji dal di doul rek pour jaay ay produits koku kagn la xassal xassanam di sax di ko ak mom nga gis ni ko ne yalla gi togal courager ay loxom nan ko sax xassal xassan bi la koy takal man ko loxol as ak lam ci dépenser lepp motax bu digge olof nena bok na ci bat bima gëna d'accord ci olof moy lu jot yom lu jot yom ak ma ci d'accord ak olof moy yalla bu defale dogale mbir rudu yonam bo ca jare leppay yom heure bo de boy te ñex moy metti nga jaar fi soti wul bis bo ne ciowuti yon wi nga xamé mom la sunu borom xal ni ka jaar ci yon wi leppay yom da ngay ñew rek as dal di jëkati ay sungu fam yëkati ay bagage am yu sew comme lama sama waji jugé won extérieur te dukkon parcel doon wax ñew tok ndaysan ma xol ko mok soxla ci ñom ñaan ñep defé na sen traitement ay 60 millions lay tollo ndax ñu leen dalon bari wu te 13 ans de mariage lañ def kat ndaw waji jëlé na fi jabaram yobu ko ba États-Unis 13 ans def nako biir États-Unis médecin yi gëna mak biir États-Unis ñoko dal suivre mom ndaw ci 13 ans de mariage jëlul ëmb ba passu États-Unis wax deug yalla ëpp na 60 000 nak lu way wax di wax lamu ca dépenser yépp ci soxnam néna ma jëndon na terrain tabaxon na R plus 3 bimu ñëwé maniko traitement bi yak soxna ci 60 000 da sigi xolat lamb posof ginnawam genn ñaar fukki jooni tek ci kaw table bi ma wagn ni wat 40 000 delo war ko liko bokku ci jëlal ma la ko may man ko kuy wutta amago du maye xaaral ba am do la maye wa bi jabar ji gisee règle gisatu règle benn yoon la jabar ji gis règle gisatu règle wa jabar ji ëmb na ba wasin na dom jangé dox fim tole dom jaxna magay ram ba muy jang tok fim tole lool la suñu borom namon wa mi nak jaar bi il a fallu que il fallait par la force par a ou par b nga jaar ci ki bi mu toge ba genn telephoneam dima wan nim don jaar serigne sim don jeuflanté ci senegal dama ni ah bi waji genn dama tej sama buntu wax deug fa yalla dem jappu ji dor ñaari rakka santat yalla ah billahi bi waji genn no dama tejat sama buntu jappu 8 heures sunu borom dor ñaari rakka santé ko ndax imaginer tay ponkal yoyu ak nit ni niñ len di topé tay bo démé ci sen kiri tay kuñ la waxul buñ la néwul togal do tok ni len yalla may ci teragak fiñu ag ci askan wi ñom suñu borom xagn li lu ma may man lan la defal yalla lu mako joxe ah ki def 13 ans def lu nekk ci aduna dem fure amul mu ñew ci man yalla jaaral sama loxo bu tuti bi ben simple traitement 60 000 nga jox ko mom dama defal yalla lu tax mu defal ma teranga joy waye mom la neex donc nek sababu lu gi lolou lay tekki motax kenn ku ci nañu la ci ñaax
kenn ku ne ñu lay ñaax yalla bu bu bind mbir da koy wutal waxtu da koy wutal beurep ah oui Kaolack mënu ñu won am fenen place ci Kaolack fudul fi parce que suñu borom waxon na ni sa buñu duggé Kaolack fi ci buntu mi dina baye lañ koy daj di taxaw ci buntu place bi di jakarlok jubay mam baye lu ci baye man bari na tay ku juddo Kaolack yero Kaolack magge Kaolack yor teranga juddul jeex bir Kaolack te mën ta am li ta yifi leneen la miya yifi leneen la donc du niveau de dimension bob toujours lay bëgg doomu adamay difa ag xamni lepp suñu borom la lepp mom la mom lañ koy dello waye lenn lu le amna aw yoon bu mu ko jaarale nañi sababu du fexé jaar ci yoon wax dañ fa yalla effectivement machallah amna solo leral amna solo ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax encore une fois sa disponibilité donc jëlé monsieur wat aussi tamit ñi nga xamantene moy suñu interne du ñu top ci YouTube bekk TikTok ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa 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 di leen di jaajeufal ba ëlëk inshallah jaangeen jox.